bàyyi message na ma. ndeysaan. nee na ma sonn naa fan yii bu yeboo nga xalaat sonn naa dimbali. ban baay. Ndiaye rakku Aziz. mais Modou Mbaye sa teaser bi da nga ko teel bàyyi message na ma nee na ma Modou. ma ne ko waaw mu ne ma damaa bëgg nga demal ma pàq aan. nga toog foofu xalaat. parce que Balla Gaye de gaynde la déglu li ma la wax. moo defal ndànk rek yaa ngi demee de dimbali leen waaye wuy ma. bàyyi defal ndànk Modou. waaye xaar ma wax la. waaye doo xaar ma ñamal la après nga am loo dawalee tuuti. non xam nga man li sama problème ak yow. essai nii Modou defal ndànk jàppal ci lee nga jàpp rek wax dëgg yàlla il faut nga dem Casamance. xam nga dama lay dimbalee mbir Baye daf maa laaj. ma ne ko mënoo ñëw dimbale ci lu ñu tourné ba. waaw ok. da ngay rêvé nangul ne da ngay rêvé. xam nga Modou Mbaye nag sama xarit. waaw faram nag yow neexoo waxtaanal parce que faram man sa maître laa déglu ma. non maître bi dañ na. dina naa ko sànni fële. xam nga nag uy ma li gën a garaaw nag boo duggee jonwaar da nga ko miin. wuy ma am si fiya déglu ma rek ma daaneel. xaaral ma wax la benn affaire. Ada Fass xale waaw bii foofu laa lay ñamal benn affaire. defal ndànk ma daaneel. Baye daf ma message ne ma moo Baye daf ma message ne ma moo Balla Gaye waa déglul. Baye daf ma message ne ma moo Balla Gaye Ada Fass bi ma ne ko Baye. mu ne ma ne ko man maa ngi nii di dem parc. non sonn nga. waaye déglul xam nga yow neexoo waxtaanal. da nga koy dangaa sonn billaay Baye jàpp ci Baye. ma ne ko Baye wàccal drapeau Baye yëgal drapeau bu weex bu waaye wooteel jàmm. ma ne ko barki Serigne Touba Mbacke fii drapeau bu weex. sama xarit bi tam lii drapeau. ñu jox lu drapeau bu weex bi maa ko yor de. ma jox drapeau bu weex bi bu ma ko yëkkatiwul kaay ma wax la drapeau bu weex bu ma ko yëkkatiwul du jóg. ma jox la loo xam ne amul benn continue yaa ngi kadik taxaw nii amoo dara loolu li fanam luy kadik. mooy essai kadik bi mooy essai nii fii ñun jóguñu dox ali réew da ngaa kadik mënatoo dem mënatoo dikk ci diggante bi nga taxaw man keroog bi ma diggee nga ne dugal gëri leen li ngeen yor laa xam ne sës nga nag fii nag mooy dara ngeen saaf nag léegi ci kattanu yàlla dinaa ànd ak bàyyi ñu wàcc si Ndiassane ziar si ans bekaay invité naa la Ndiassane di nga ñëw. non yow man bu jor nga ma invité man loo xam ne maa ngi ci. waaye xaama ñamal la benn affaire. non amoo looy wax ci suñu programme. non waxuma ci làmb ji. buy bëgg waxuma ci làmb. mayu ma la ngay wax ci ay site di ko tudd amoo ci droit yoon mën na la cay fekk Balla Gaye yoon mën na la cay fekk Sa Thiès sa xarit bi mën na la cay fekk Ada Fass bi nga xam ne nii da nga koo miin keroog bi ngeen àndee yéeg moto yi damaa jooy xam nga yow danoo ko abati lii danoo ko batati. yërëm naa leen bëgg yooyu ngeen bëggaat te dootoo leen ko am ci àddina yooyu di ngeen ko namm de concept yooyu di ngeen ko namm. ndeysaan xanaa xam nga bu dee bu doon tey doo xuloo. xaar ma wax la. waa ji damaa message. kenn moo la message. benn waay. nu mu tudd. benn waay daf ma message ne ma Modou ma ne ko waaw mu ne ma damaa bëgg fi mu toll diw ak diw nga xalaat ci benn affaire. ma ne ko ñoom ñaar ay maga rek lañ kenn ki Ndakaaru la juddoo fi la màggee keneen ki Ndakaaru la juddoo fi la màggee mais. daa def li muy def bañ tuddee ko Simba. dama ne Modou Mbaye ko bëgg yow. ci lan. kan nga bëgg nii. man Seydina Mohamed. déedéet am na koo xam da nga ko bëgg da nga ko sentir. sama jabar. déedéet am na keneen am na koo xam ne nii keroog bi ñu àndee moo la fekkee arène nationale Ama Baldé di bëri Franc da ngaa jooy ne ma ay waay kan nga tuddoon noonu na ko neexul ba neexul waaye bu doon ak yow lamb du baax kooku. gars yi bind leen ko ci commentaire yi. du dëgg amul. bind leen ko ci commentaire yi kan la Modou Mbaye bëgg. xam nga lamb ji ku fi ne. bind leen ko ci commentaire yi kan la Modou Mbaye bëgg. laaj ma ku fi ne. kan la Modou Mbaye bëgg. man Balla Gaye 2 laa bëgg. ban structure la Modou Mbaye nga xam ne Modou Mbaye bu koy reporté du ànd ak xol bi day sedd ban structure nga xam ne nii bu leen Modou Mbaye di liggéeyal du ànd ak jàmm day jooy ba dagg. ban structure jàmbaar production. anamu. mooy le meilleur promoteur. loolu kañ la. ren ji. fan. mooy trophée ñu war a joxe doy Ouagadougou. waaye yéen lu tax seen dernière journée bi defu leen ko. non bu liggéeyante loolu. ndeysaan keroog combat yi mais Modou Mbaye première jàkkaarloo wu Siteu Sa Thiès premier jàkkaarloo wu Ada Fass. baaxuma ci xale. sa mbër non il faut ma dox tànku jàmm drapeau bi nga xam ne. waaw pardon dama lay laaj pardon ma posé la benn question di nga ma tontu. barke El Hadj Mal la ma posé ma tontu la. jàkkaarloo yooyu mbaa yaa koy présenté. non Modou Mbaye boo xalaatee foofu juum.
wuy ma. dama lay wax dama lay wax dama la bëgg a wax dama la bëgg a wax ci si. aawa neex na loolu waaye ñaareel la ko dàq. yow de amoo ñaareel. yow de amoo ñaareel. maa ngi yow yam. yow de yaag promoteur bi ngay liggéeyee la yam amoo leen ñaareel. ba jàmm la. génn fi yow. yow Iba Tall mon ami. wuy ma. yaag promoteur bi ngay liggéeyee la yam amoo leen ñaareel ay tapet ngeen. ak sa boso yam rek. moom benn ma yow maa leen tane. deuxième fois am terrain ba la. ah yow makan meng nag. makan da am na ñaari jabar. booy bee nag booy bee nga xamante ne xale bu ndaw la day laal ay plastique dem fubali laal leen plastique da ngeen ni boo fi laalee plastique ba lii fi. te promoteur boobu nga xam ne nii bu demee terrain mooy joxe ndox. boo leen fi laalee plastique ba waraan yi dugg seen yaram xam nga yéen a ngeewee. waaye dama ne Mansour nag waxoon ma wuy ma ki koy wat ndel nag nañ wax ak moom. yii xeetu ndel yi ñuy ndel seen promoteur bi nag métti na. falam nag Mansour nag kii génne faasam yi dëgg la war nañ wax ak moom ndel meeg faas yi. tiit naa ci moom de. tiit naa ci moom. mais yàlla guddal sa fan fanam barki. waa léegi waxal ak maag patriote yi tëjal laay bi waxal ak patriote yi ci man. non mais coowal parcelles yi tamit El Hadj Diouf génn na parcelle tàng na fa nii. parce que lu fa xew. El Hadj Diouf nee na yaayam daa gaañu kenn jaale sowu ko. loolu la ma indi Seck doon wax saag. waaw non xam rek na enveloppe bi jóg. waaw El Hadj Diouf moom bi gars yi bi seen yaay gaañoo daa demoon. yaa ko wax de sama yoon néew ji damay ko ma daagee. El Hadj Diouf sama grand la El Hadj Diouf sama jantal grand la. mais dama bëgg patriote yi. ñu ñëw jàpp ci fanam yow ndel Mansour ba bi ngay tudd xaa yow gisoo sa ndel bi yow. man lay toppandoo di. plateau mi gi. en tout cas daal bëgg naa la de barki Serigne Saliou Fadam bëgg naa la de. jàpp leen premier signature ba léegi. lan. premier signature jàpp ko ba léegi. signature lan. ñun defuñu ay signature ren de daa am lu bees lu xew. Modou Mbaye xam naa ci leen de. jàkkaarloo xewi na de kaay ma teel la ko wax nag. Modou Mbaye bu leen fi nekk di def ay jàkkaarloo ay mbër toog de. jàkkaarloo xewi na concept bu bees a xew. yàlla baax na bu loo mës a indi ci suñuy loxo nga ko jaarale. non dama waa yéen laa ko jox. waa loolu. yàllaa koy def. arrêté sa yooyu nga nekkee. waaw non Fadam gis nga nag nit da ngay nangu dogal. non nangu ma dogal de fii ay effet. non yooyu jeex na fi de. yooyu non non waxuma loolu déglul man damaa toog ay combat ñu ëppee ko ñu ne mu tëw a tàq ma ñëw ne leen kaa leen def nii. yan combat nga ëpp moom mu tëw a tàq. waaye Fadam déglul li ma lay wax man la Modou Mbaye rek leen. waaw non mais nekk Modou Mbaye daal. yow Fadam tey yow Fadam léegi nga ñemee toog fii may wax ngay wax. mais Modou Mbaye dama lépp. parce que dañ laa dee Fadam dañ laa dee. Modou Mbaye déggu li ma la wax. Fadam benn affaire laa lay wax dama la bëgg a wax benn affaire mayatuma la sax yow léegi ngay wax ci sama liggéey. ban liggéey la. xaw ma mayatuma la ngay wax ci sama benn liggéey laa wax dama may ko coow barki de moo ñaar lu ndaw loolu. dama ne la mayatuma la ngay wax ci sama liggéey yow. instant yii nag xoolal teaser bi nag montage baa ngi doog a jot ndax heure bii rek commencé naa jël forme heure bii rek ñu ngi commencé toog. am na benn waay bu nekk jàmbaar waa ji xam naa ne ci waa Kër Mansour yi la waa ji xoolal dafa ibbi compte ba bloqué ko bu ibbi war compte ba bloqué ko bu uti beneen compte xoolal ma jël sama faux compte bi def abonné ci moom di ko seetaan. mais waa ji xoolal bu may rey. Fadam man benn waay dafa commentaire sama nit dafa ma message. ne ma nit da ngay mën sa nit. yow doomaraam nga dëmm nga. parce que yow Fadam chaque jour boo amee problème mooy njëkk a taxaw affaire yooyu wax ba pare. saaga ma ay ndey wax ma lu ne. mu pare gis sama benn interview bi ma naan bàyyi leen bu Fadam waxee ngeen di wax Fadam maa ngi ma bokk ndey ak baay. waa ji yónnee waat ma interview bi ne ma baal ma damaa juum. non li gën a garaaw mooy saison bii ñu jëm man xalaatuñu dugg ci saison te taxawoo ci suñu kanam loolu xalaatuñu ko man de xalaatuma ko man.
non loolu du am ci àdduna. waaw ñaan naa nag yàlla. mais yéen dégguma leen ngeen ne da ngeen di dem fële télé bi nekk fee. télé ban. bi nekk wetu kër mais Mbaye yow Fall. tey jii mais tey jii ñun bul fàttali nag ñun ñooy ministre bu yor wàllu avion yi nu mu tudd ci ministre bi nu mu tudd bu yor wàllu Europe nu mu tudd ministre boobu nu mu tudd. des Sénégalais de l'extérieur. mais Modou Mbaye il faut ñu jàpp ci nag ndax xam naa ne tey jii il faut ñu àndaat génn dem Londres buñ fa jógee war nañoo dem Paris buñ fa jógee defal ndànk sa connexion baaxul. dégguñ la de Modou ñu ne woon nañ arrêté. loolu dugul. dama ne war nañoo ànd ak yow fu ñu mën a dem dañuy jàpp sa loxo ñu dem. dew ma de. waaye bu fi nekk di sagu balaa ngaa gaañu. barki sëñ Touba demuma. aywa Modou Mbaye da ngaa waat nii. billahi demuma. bugguma man su ma la jël see da ngay bañ. waaye demuma. yéen a ngi commencé baab. kan laa baab demuma. man dañoo soxla xam nga li gën a problème. demuma damaa demul. non ñun soxlawuñ la. na doon États-Unis na doon fet demuma. toogal ci kàttanu yàlla. waaw kon bu ma wax seen wax. nga la ñun fii Pël Fuuta dañ jëla sa kayit yi léegi nga yàquwaat. loolu Sonko ñëw na ci réew mi loolu jeex na ci réew mi bi Sonko ñëwee la jeex. dafa ne yi nga wax ni yëpp may ñëw. bi Sonko ñëwee leen daal xam naa ko. Modou Mbaye damaa bëgg nga xam ne saa yoo tuddee Sonko dinaa tudd Diomaye ndax damaa jëlee engagement ci président Diomaye. président Diomaye nag bu yeboo mu xam ne li nga engagé yëpp munoo dara bu yeboo moom xam loolu. yi ngay munoo koo fal de. lan. munoo koo fal. barke Alaaji Malick ni nga mën a fale Sonko laa mën a fale Diomaye. ma Sonko fal naa ko bu yàgg na. Sonko fal naa ko yàgg na loolu kañ la Modou Mbaye fal naa ko goo xam ne nii fa nga nekk neex di waajal sa njaasaan gii rek fal naa ko ci nit. jëndal baa boole ci mi ensemble. ndeysaan Fadam yéen ci ay erreur de. yéen ñan. Fadam xam nga yow kañ laa lay jox rendez-vous. mooy kañ. kan mooy seen maire gox yéen. ñaari maire la laa am Kër Massar am naa Mohamed Bilal Diatta am naa keneen ki Mohamed Bilal Diatta moom bi mu faloo ba léegi la dugg liste noire kenn mëntu koo jotati keneen ki nag moom neex naa jot nu mu tudd keneen ki Adama Sarr nit ku baax la ku oyof ku wàcce boppam. Adama Sarr moo dëkk wetu ñoom Jinne bu ndaw. waaw Adama Sarr ku baax. ñaar ñooñu ñëpp ay patriote mais Bilal moom kenn mëntu koo jot. Adama Sarr dem naa ci moom defal naa ko émission Adama Sarr mos naa dem ci moom man ak Jinne bu ndaw defal ko émission ku baax waaw moom am na ngërëmu waa quartier ba xale ya. non déggoo li ma la wax Modou Mbaye nit ñi nekku da nga leen di jox li ñuy lekk ñoo koy liggéey seen bopp. déedéet dëgg la de mais nit ñi